kon waxtaan tey ci mbiri ji mujj jamono di aaxiru zaman ñu gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak aarifoona billahi yi siddiqoon yi wax nañ ci lu bari loo xam ne nekk suñu kanam la di ñëw yenn yi ci bari àgg nañ ca ñi xam nañ ko ñi xamuñu ko bu seetee yàqu-yàqu bi ñu waxoon mu tiital na ndikk na fu ñu toll di ko ittewoo wattandiko di ñaan mucc ca ba fi ñu toll dañ dal di xam ne kon lu diis lu rëy bokk lu metti lu tiis mu di lëndëm boo xam ne soo tàllalee sa loxo sax doo ko gis ngay jaar ci àll boo xam ne ay kusa ay dëkk ay pont ay lancet ay rab rekk a ca nekk mu lëndamaay boobu ñu dina ba max ngay dem te lu ñu leeru ngëm di la tax a xam fooy teg sa tànk ñu ne kon mujjub jamono ak ndaw mi xale yi dëcceeg doy waar ñun ci war a gën a dimbali di nit lu ci war a gën a takku ndax bis bu ñu xëyee rek mujjub jamono di gën a jege adduna yi gën a yàqu lu baax di gën a néew lu bon di gën a bari iblis di gën a bari doole seytaane di gën a bari doole yàqkat yi nga xam ne ñooy surgay seytaane di gën a am doole di gën a am pexe di gën a ngembu di gën a ittewoo la leen tax a jëkk te mooy wëlbët nit ñëpp jaaral leen yoonu safara ci suba rek lañ ko doon waxtaane ne leen bala ñu àgg ci tëj buntu tuub nga xam ne ku tuubati yàlla dina jéggal dañuy njëkk a jaar ci jamono joo xam ne bu fukki junni nit faatoo la cay texe du mat téeméer ñu gis ne màndarga yooyu yëpp ñëwoon xale yi gën cee tiisle ndax li ma wax ne bis bu set jamono gën a yàqu xale yi soog a jóg chance bi seeni waajur amoon amuñ ko ñun seen bopp chance bi ñu am ak néew seeni doom du ko am seen doom yooyu chance ba ñuy am li muy néew seeni sët du ko am bu fekkee ne nii adduna di doxe ak nii fii mu jublu wala batiku delluwal gannaaw te du ko def mukk ndax waxoon nañ ko ba noppi yàqu-yàqu bi àgg ci jant bi fenk sow tàngoon nañ ko ci jant bi fenk sow mooy mi baaxoon bu mukk xam ne moo baax ñu dem ba bonal ko suufeel ko ci bëti nit ñi ba ñàkkal ko fayda ba nit gis koo def wala nit gis koo melowoo melowu gëneel nit gis koo melowoo bi génn melowu yéesoon nga xam ne ku ko melowoo kenn du la bëgg a def mbokk kenn du la bëgg a def xarit nit di ko puukaree woon di ko tiitaroo foo woon bëti ko dajeeg yàqu-yàqu ak luy yàq foo woon bëti ko dajeeg luy yàq te nga dajeeg luy defar jafe mën ngaa toog du yàgg doo ci dara luy defar doo dégg fenn kuy wax koo xam ne kii melaw yi jamono melawoo moo ko naqari muy wax ngir jéem a xeet nit ñi ak ngir jéem a leeral dëgg ak yoonu yàlla doo ko gis wala bu néew nga koy gis ñuy wax lu ci gën a bari wax lu neex nit ñi ak yombal mu neen mbiri yàlla doleewul noonu ñu booleeg nag umpalee melaw yi jamono ji meloo ñi nga xam ne dañuy judd ci lim melee ni ñoom duñ ko xam ndax bala ngay xam lu bon da ngay xam lu baax boo gisee lu ñëw teg lu baax nga xam ne lu bon la waaye ki nga xam ne li dul noonu rek day def ni nii la war a mel te nii la mas a mel te nii lay meli ba faaw tàmbaloon ci bu ñu nee xale yi leen njëkk a war mooy am kilifa mooy kiiraay ci baatin ak ci zahir kilifa am na waru gar bu ko war diggante mag ki mu yilif nga yilif muy sa doom muy sa jërbaat muy kuñ bopp ñen am nga ci moom xaq am nga ci moom war xon na ne yarub léegi ku nekk ci jamono da ngay wëlbati ko ànd ak jamono ñun daan waxee ne li till yi gën a bari ci àll bi ak bukki sàmm yi war a gën a farloo
fi mu nekk buñ seetee ñi nga xam ne dañoo ittewoo yarut nit ñi ak seen jub ba àttan cee sonn ay benn lay doon te li gën a bari ci jamono bi ñu leen déglu bu ñu waxee ndax def nañ ci bopp nit ñi ni leen li am njariñ mooy li teew amal xaalis amal mbub mu rafet amal kër gu rafet dencal lu bari loolu doom la fi ne leneen nekku fi mu di loo xam ne am na ci loo xam ne aayul mooy lu ñu la ñàkk waaye li ci ëpp day dox diggante nit ak yàlla ndax alal day xëccoo ak ngëm lu ñuy xëccoo xol la ñuy xëccoo alal shaqiqu ruuxi mooy mbokkum ruux dafa sax ci xol nit dafay bëgg alalam bëgg aafiyaam bëgg lu rafet bëgg nooflaay bëgg nelaw yéema bëgg yépp lu ci nekk bu ko nattul ci àndaari sharia ba yemale ko fa ko sharia ba bëgg-bëggub sharia yem ca loola ci safara la nekk lu ñu jàpp wéy rek ci safara boo diggee as-siraatul mustaqim mu ngi toll ne karanu ñun bu ñu tàllal nga war a jaar ci kaw boo jàddee jëm ci ndeyjoor daanu ci safara boo jàddee jëm ci càmmoñ daanu ci safara da ngay jubal rek jaar ci xawum boobu ngay àgg nga jëm moo misaal jéggi siraat loolu mooy siraatul mustaqim boo gisee ñu farataal ci julli bu mu doon fatiha bu njëkk ihdina siraatal mustaqim siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalliin fa tax yaa ngi ñaan sa boroom juróomi yoon wu ci nekk bii ñeenti yoon bii ñett bii ñaar nga tari fatiha di ñaan suñu boroom mu jubale la ci yoon mu jub wi ñaan ñaar la da ngay boole tàllal yàlla say loxo yaakaar ko ak sabab lépp boo ko ñaanee jaar ci siraatul mustaqim nga xam ne bu keroogee lépp ci siraat doo lakk doo xoyamu doo daanu safara da ngay jàll ba àgg moo xam wan gaawaay nga gaaw boo ko bëggee foo ko dee ñaani ci julli da nga koy itteewoo mooy li ma xam dañ ko wattandiku seet ñi ngay àndal seet ñi ngay jékkiwaaleel seet ñi ngay waxal ak ñi ngay jaxasool bépp waxtaan boo xam ne àddina rek la te dara rafu ko nga sàkkal sa bopp limite boo xam ne ci ngay jëm te di jékkiwaaleeg wala tuzaad wala tujaalis gayra man bihi tuzaad diinan wa aqlan abadan tanal muraad bul jékkiwaaleeg ku dul ki nga xam ne dañu la dolli diine ak xel waaye boo jékkiwaaleeg koo xam ne kii def lay pank jëme ci yoonu xum wala mu jëmale ci adduna la koy mujj mooy yaa waylataa laytanii lam attaxid fulaanan xaliilan laqad adallanii ani dikri ba'da iz jaa'anii rek yomal xeyam nga ne aka neexoon diw du ma ko xam damuy nekk sama xarit aka neexoon du ma jaxasoo moom du ma ànd ak moom wallaahi wëlbati ni ma jëme ci yàlla dugal ma ci seytaane ba maa ngi nii jànnoog mbugal bi nga xam ne du ma ko mooy but tafaw ma loolu rek la seytaane yi def doomu aadama nit kon war na tànn ñi muy xarit wala ñi muy àndal war naa tànn ñi nga xam ne bu toogaaleen ñoom ñu fàttali ko ëllëg xale yi kon yar ñuy jiitu ci liñ leen di sàkk ci yéen waxoon naa ci suba rek ñett ñi nga xam ne bokk na ci ñi gën a itteel ci nga xam ne doom ji dana ko layo baayam bu ëllëgee yara ci gën a am solo yar bi moom waxoon naa ne bu jamono soppi soo nit yi ñëpp war a soppi ko ni ñuy yare léegi yar naka njëkk sax mujul bi fam yet rek góor bu bees ki lay yar ci jamono bi nga xam ne bu yàqu la tey yàqu ci kaw xam-xamu adduna nga xam ne xam-xamu adduna boobu ci la ñuy dëgg ba fab bi nit ñi ba wal ba si leen ci la ñuy dëgg ba bonal nit ñi ba ñu bon te duñu ko yëg ci la ñuy dëgg ba sóob leen ci yoonu safara sa dootu ñu wàññi ko kon ci ngay yar booy waxtaan ak moom boo ko dee yar da ngay waxtaan ak moom di ci boppam di ko leeralal mbiram di ko leeralal mbiri jamono di ko leeral yàq yi ak bon yi te nga mat kilifa mooy ki nga yilif na nga ittewoo mbiram bu jógee na nga xam fu mu jëm li gën a bari jamono yi soo ko guddee bis
nga xam ne te xamuñ te ñenn ñoo ko xamuloon ko lu tax mu ci yoonu bon boo ko woowee mu ne ma ñëw yar manqué na ci demoon mag ñi ku ñu mas a woo da nga naan bëri te ki ñu fa wala da nga naan bëri rek dem jëp si loo jàppoon nga bàyyi ko la mu lay sant di sa ittee ba muy jeex nga soog a dellu sa bopp waaye léegi boo xale boo ne diw kaay ne nga ñëw nekk ca lam nekkoon ba itteem jeex mu soog a daagat ndaan ñëw ne la maa ngi loo wax da ngay toog ba ñaari waxtu ci guddi ñetti waxtu nga roon ko daje ñaar ñoo xam ne ci góor ñi ci jigéen la ñu dem te xamul suñu jóg xamul suñu jógee kenn ku ci nekk de xëy na am nga ko la waroon dund waaye soxla wu la xam foo fanaan wala foo guddee wala foo newoon bu ëllëg nii yéen a koy bokk ba nëgee am jëf yar ko xam nañ ko ci suba mu ngi tàmbalee ci nit ki balay xàmmee ñooy yar wala ñooy yar nit mu xam-xàmmee wàcc na mu yar kon nag suba xadis bi yonent bi sallallahu taala wa sallam bi Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhu toll ci ñetti at ak genn wàllu jëm ñeenti at di lekk fu mu gis lu ko neex ci ndab bi rek mu yóbbu fa loxoom fab te lank la nga téye ci loxoom teg ko ci kanamam ne ko kul mimmaa yaliika yemal ci sa kanam kon yar fi mu tàmbalee bu xale juddoo rek yar tàmbali ba ci fi ñu koy tëral ak ni ñu koy tërale ak wet gi ñu koy tërale ñu ngi koy jox muy lekk ñu ngi koy nàmpale ñu ngi koy sange loolu yëpp lu ci nekk dafa am lu ca sharia wax lu ne woon xale bi bu juddoo li jiitu ci moom li jiitu ci yar bi mooy toqantal bi ñu koy bindal muy alquran mu ndëkk ci biiram wala muy ñam woo xam ne dafa am rawaxaan yam dina ñu ci di tàndarma nga xam ne sharia daf koo topp wala yeneen yu mel noonu man lépp mu ngi aju ci ittewoo yar xale bi balay màgg xam nañ ko ay yoon bu njëkk di taxoon yar mag benn mag ñi daan yare amut bu njëkk di taxoon yar mag benn mag ñi daan yare amoon nañu jokkuk yare ci kër bu lañ daan nekk xamuñu woon xëy ak gont ba noppalu dimanche rek wala samedi après midi li ñu lay wax da nga koy gis si ñoom ñu ngi koy defee gis si ñoom meloo ko tax sa morom bi nga nekkal ci kër gi kooku bi seen kilifa ñoom ñëpp ñi nit ñu yar xale yi ñu yar xamuñu lu bon mën a yar bi su matee nit ki du xalaat lu bon dem ko def ndax lépp loo xalaat yi doo ko def loo xam ne bu ci fexeel demoon nga tiit tudd yàlla doo ko def mukk ndax bala ngay def dara rek xalaat ko boo ko xalaatee nag seytaane tàbbi ci bu dee lu neex sa bakkan seytaane ku dimbali nag di la gën a duma ci nga di ko xalaat bu mu ji nga àgg ci dootoo ko mën nga dal di jëm cël fekkente nag kilifa bi lay yar meloo mele li mu lay wax lépp moom lay jëfe du la wax ni ba noppi génn jëfe leneen yow sa bopp kër gi nga nekk ñëpp ñu yaru lañu sa yaay dafa yaru sa mag dafa yaru sa nijaay dafa yaru sa baay dafa yaru kër gi koo fi gis rek ku yaru la te daf la loo def ci lu dul moom daf la koy wax daf lay seetlu di toppewoo te jub boo ko lu dul noonu bu ko mënee faj moom ci boppam faj ko bu ko mënee la faj boole la ak kilifa bi ko mën a faj soo génnee ci mbedd mi sa moroom yi baay ak sa moroom yi yaay yi nga gis ba mu lay def dara lu dul noonu ndax bu ñu ko gisee dëgg la wala ñu xas la moom laa waxoon ci suba nii waaye léegi boo dóoree doomu jàmbur ci mbedd mi ñu porte la ko leen bu njëkk nag noonu la woon nga xam ne kon xale bi ni ñu ko yare ci kër bi bu génnee ci mbedd mi noonu lay yaroo te moroom nit yi daje ñëpp ñu yaru la ñuy doon ñoo xam ne ñoom it dañ leen a yare noona léegi tey bu fekkee ne yar nga sa doom ba mu yaru guddi ñu daje fukki xale yu yàqu ci mbedd mi ñu yàqaat ko loolu dafa ñu tuur ko fekkoon na xale bi amul yar ci kër gi bu génn ci bitti mbedd mi lu ko soob def doo ruusa wane yar sax moroom yi dañu koy daal di complexé nan ko ñàkk tay ba def yow da nga tardé ñii ngay déglu seen temps wéy na
bokk ñoom luñ jaruna nangama xew bokk ñoom luñ jaruna nangama xew nga dal di wees bopp ànd ca loola tàmbali melawul bon mu ne woon suba yaa ngi tàmbalee si jàng tux cigarette di gërëm ba mu nga àgg ci drogue ak sàngara noonu rek kersa gi dem lu wax saa taxaw daañu dindi si kert jigéen ñi ci góor ñi ak xale ñi kenn dootu am kersa ndax kersa alxayaa kulluhu xayrun kersa lépp yiw la sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ndax kersa mooy tax nit am lu muy bàyyi nit ki dana rus waajuram wala mu rus magam wala baay wala mu rus xaritam wala mu rus morom wala mu rus yàlla in lam tastaxyi fasna ma shi'ta dañ ne soo amul kersa defal lu la neex nga xam ne kon xale bi bu nekk ci ay mbokkam yu yàq rek lay gis ñoo xam ne bu ñu waxee saaga wala ñu wax waxi ñàkki teggin ak bëgg wax yoo xam ne yurus bu lekk ñu fi dogal dem ci ndadd bi mu rawati ana boole roman yu bon yi ñëw fi mu xam nga ñu jàngalee nañuy reye nit ngir am alal ngir jël alal mu lay faye bañ bi neexal ko ngir mu reyal la ci nga noonool wala ku ngay xëcceel dara foo toll yaa ngi xeex ay millions de dollars ak milliards moom rek koy nekk sa bopp mooy fanaan ci sa xol moo ci yendu mooy rafet moom ngay xalaat bis jógee dem ci école bi fa muy ka koy jàng programme bi day ko fët te yoonam ñu ci yar moom ci bopp sax lam lay wax buddee noonu nga gis mu def leneen lu bokk la lam la doon wax ñëpp nag moo yàq yar dafa war a ànd ak xam nit bu bëggee dañ koy tere mu mën ko bàyyi dañ koy xamal la muy wàññi da bëggee liñ koy sant mu sawar ci def ko da nga koy xamal la muy jëriñ lépp luñ ci def te xamu ko du diis ci moom du ko jox xam-xam moo tax Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu ne laa xayra fi ibadatin laysa fiha fiqhun jaamu yàlla boo xam ne sax andi la xam li ngay jaamu li muy jëriñ ak lu mu ak lu tax amul njëriñ mu bari julli tax dañ lay jàngal na ngay teewloo na ngay taxay ci kanam yàlla xamal la laab bi lu ko waral du ñu temp bi lu ko waral këpp bi ngay këpp sa jë ci suuf lu ko waral la ngay fas booru koor la ngay fas boo dijoo la ngay fas boo këppal sa bër la ngay fas boo taxawee boo defee boo ko xamee mën a teewlu sawar ci julli boo diggee ci julli bi sa xol jóge comme ne woon ne keneen fu gën a jege yàlla boo ko defee juróomi yoon da nga mel ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam misaale woon ne koo xam ne kii dafa am dex ci buntu këram bis bu ne mu soog ci wala bis bu ne mu sangu sa ba am film noonu la julli def moo tax ñu ne inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar koor noonu aj noonu sarxe noonu dem lépp loo xam ne lii lislaam santaane na ko noonu lay raxase xol bu fekkee nit ka xam na na mu koy defee te ànd ak teewlu ak yéene ju wër mu doon dem wën na xol na nit ñu ci dugg bu dul yàlla rek day boot ngëm gën te gën ñëwal doole di ko gën a xëcc yéene ci àdduna di ko fàtteloo li ne ci kanamam te li ne ci kanamam de boo xalaatoon rek dootu bëgg ci dara bu nekk ñu yenu ko de kon ba ca bànnee gas kan mu ko soo rëpp suur boo fees ñu jël ko nga xam ne bu dundoon sax du mën a yëngal benn cër ndax di saayu suuf du mën a walbati ko du am fu mu jàppandu ba jéem a bët bis mu ne ñu teg ci suñu bët te duñ ko jógee ba xalaat ko ba mu yàqal ñu dara ñu ne yàqu-yàqu jamono waxoon nañ ne daañu dem ba jigéen jur buuram loolu mooy lan kenn ko yar kenn dangay jur sa doom ba noppi mu nekk sa buur féetale kaw ñun bëgg lay def
mën la ko tere bëgg-bëggam yow sax mën na laa tere sa bëgg-bëgg waaye yow dem koy bàyyi lu ko neex la mu nekk muut ci sa kaw te mu ne day yow fukki at ak juróom-ñett yi ñuy wax fu demoon ba weer si kaw bu amee ñaar fukki at ak juróom buñ ko jàppoon fii ci police ba dëgul bu fa jógee yow yaa koy làqar ci ji problème bu mën a am yaa koy làqar ci yaa koy jox lu mu lekk jox ko lu mu naan jox ko lu mu sol boo nga mën a dugal ko dara yàlla du ko nangu nit ñi yàlla daf ñëw indi ci àddina tool la bëru lu jiw la nit moom la mat lu si bëgg-bëgg man na fexe ba bëgg-bëggam di la fay jëriñ waaye bu tàggamee bu bëgg-bëggam di la koy war ëllëg yoonu texee di la jaar lu tubaab di wax passion nit mënu koo ñàkk xaw nga am lu bëgg ba loola moom la te tamit dañ laa jaaree ci yoonu yaru lislaam da nga am lu bëgg di la moom loo xam ne li la doy ni la boo ko nit fekkee dañ laa boyal jógee ci sa bànneex mel ne bàyyi lay da nga am bëgg-bëgg boo xam ne boo dee ëpp doole te mu lay lor rek lay doon ba ngay tàggoog moom rek ci la kon ko wax ne ci doy réew ci la bëriw ci jeex rek ci yow la fa am ci yees rek ci bëriw ci jeex te ci biir rek ci yow la fa am ci yees ñàkk lay ba ñàkk lay jeex ñàkk lay ci bàmmeele fii te ci bëri ci jeex te ci biir rek ci yomal salaam ñëw ci yéen ñàkk lay ba ñàkk lay jeex ñàkk lay ci bàmmeele fii te kenn ku nekk daañu la laaj weer lu ma sa jaar ci sa loxo ci xéwal yàlla muy xaalis mu muy jur mu di mbay dërëm bu dugg sa loxo da nga wax nan nga ko amee ak nan nga ko génnee ci sa loxo boo ko amee lu lew ndax génn nga ci xàq yàlla wala nga génne woo ko ci ndax sant bu ci waat sant nga ko wala nga tuloo ko lépp lu ngay laaj ñu ëllëg su ma la def am na yow jum añu naa yem Quran wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi aaya jooju wàccee su ma la def am na yow añu naa yem bis ba karaagakat daa ñu leen laaj xewal bu leen yàlla mu sa xewal dina ko am lu nu yàlla xew lu nu leen ñuy laaj ñun arab yi amul dara lu ñu tàndarmaa ndox bu ñuul mu ne gin naa ci borom kaaba bi ne daal ñu laaj tàndarma jooju ak ndox bu ñu moom fu ngeen ko jëlee ba lekk ko di seen biir kon ay ci bu ñu fàll ay tal ko suban dama naa doon bu ñu jot ne dañ koy bàyyi rek mu neen lu ko neex do ba ëllëg rek dara du ci mujj mu ne loolu da du am ndax yàlla ittee doomu aadama tax na ñu boole ko ñaari muraay ko yoo xam ne kii ci mbagum lay jaral kii ci mbagum càmmooyam dañuy xam sax xalaati xelam ni mu xalaat sax daañu ko xam buñ ko bind daañu ko xam lépp ñu du baax kon dañ koy bind bokkoo muraay yi nga xam ne ci cër bu nekk la ñu nekk bu noonu ci kàttan di ko jëme ci la mu nax lu du baax du bon di ko sàmm ci seytaan yi nga xam ne dañ ko fuñ toll te mën koo lor ba dogal ba ñëw ñu soog a bàyyi fekkee yàlla dogal na mu seytaan bi lor ko mu soog koy lor ci coobaram suñu borom wa taala ñu ko jigéen dana du boo rox buñ demee ba ci mujj jamono ñu leen ba ci mujj jamono bu jamono yi dana yàqu boo xam ne lu ma ko waxoon tànk dañuy tëj buntu safara waxoon naa bala ñu si àgg li ñuy def waaye nit ñi mu ngi toll ñëpp ci kaw suuf bis dina ñëw boo xam ne kenn nit kuy texe di ci nekk kenn kuy texe di ci nekk bu keroogee xew-xew yooyu ñu waxoon ci lañ ñëw dañ daa waqaal qawlu alayhim axrajnaa lahum daabatan min al-ardi tukallimuhum inna naasa kaanu bi ayatinaa laa yuuqinuun li gis yoon yi ñu waxoon yëpp dina ñëw ni ñu ko waxee woon dama am lu jóge solo jëm pentu di wax ak nit ñi di ko def ci wétti jéego diggante soo ak penku la muy wax ba rek te ci bët nit ñi day nuru loo xam ne lii moom rek koy dëgg nit ñi gën a daañu ko gëm
waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa tazaalu taa'ifatun min ummati zaahiruuna ala al-haqqi laa yadurruhum khilaafuhum man xaalafahum ilaa yawmi diin. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na di dëgg ci sama xeet bi kuréel boo xam ne lu adduna yàqu lu jamono ji yàqu ñu ngi ci kaw dëgg rek yàlla dina dimbali ñu wuteeg ñoom ñu yàq seen jëf ñu leen di fitnaal ñu leen di jéem a dëng li ñu mën ci ñoom dara ba yawmal qiyaama yàlla ñu duñ borom boole ci ñooñu. ku nekk xam ne jamono ji yàqu waaye lu muy yàqu am na ñenn nit ñoo xam ne li leen itteel mooy yàlla li leen itteel mooy seen ëllëg ñoo ko ci yàlla boole war ngay sant tey ñaan mu bañ la ciy génne mu bëgg ciy jógee ndax ko yàlla seetaan yi bari na doole boo xam ne fu mu toll ñu ngi ci yàqal doomu aadama ba ci sukkuraat waxtaan nañ ko ay yoon ci waxtu sukkuraat nit te dana mar woo xam ne suñ ko nandalee géej gi ci adduna yëpp du mandi boo baa seytaan day am ndox mu sedd am na melow ndeem te yàlla ak def sa it yëpp muy àddina te yëpp day waral nit du ñaaw bàkkaar ndari te am nit ki day waral nit du ñaaw xale yi nga xam ne ñooy seen bët kon ñu am ñun bu mel moo di nañ jéem a xam seen jamono ñu xam ne seen jamono jéem a xam ni yàq lépp lu bët ñu xam la ko tax a jël ak la muy wut ak la wër bi indil jamono yi ñu toll comme yu ëpp fu mu nekk mbooloo mu doon fii ku nekk xam na ne ñu bëgg lu baax rek fi yow ñoom lañ ci jaxal fank waaye bu si demee foo xam ne bureau bu kola tey jiw buñ seetee ñu ko nag mbooloo bu xam fenn lay doon kon buñ ne laa jiw ñu rek daanaka la cay texe du ma téeméer seet ko ci rek ci bu seytaane yi wootee yàlla woote nga gis ñu ji yàlla moom la ñuy doon ay benn rek la ñuy doon ñu ci ëpp ay mag la ñuy doon yoo xam ne xëy na dem na suñu borom defal mën leen tawfiq ñu dind lu yàgg ba kenn xel tollu si waat ñu ittewoo seen ëllëg waaye lu gën a bari ci xale yi du ñu ittee bu ñu ko seetee moo di ko moomu daanaka mën lu gën a sax xaalis bi ñuy wax tamit bari na muy def ci xel ko def koy yàq ko day yàq xol yàq bi muy yàq xol nag yàqin mu ñaaw la wax ne boo jànloo woon moom moo bineegar doo sotti ci sot ak mor sa yàq sànni ca nu mu koy mëyee ak nu mu koy daggtee bu ko yàggee noonu la koy def xol noonu la koy def xol jamono bi mu nekk gis ñi ñu leen gën a itteel gannaaw alal mooy musique mooy lan fàttali nit ci yàlla ci ci bëggee foof mbiri football làmb foot ak lépp loo xam ne day tax nit ki du xalaat ëllëg su jógee bis bi nga xam ne mooy bis sa bitu noppalu programme am na ci yàqu-yàqu jamono bis boo xam ne rek nit ñi wër ñu ko liggéey am nañu noppalu seytaan jig na ay programme yu bari si ñëpp dégg ko kenn ku nekk yàkkamti waxtu wa jot ba nga dem teew ci bërëb boobee seytaan yi sax boo fa jógee bis da nag bàkkaar mooy li gën a mel kon du nit yàlla nga delloo si xalam bari yi nag mooy li ma wax ñun ñu jëm ci àdduna boo xam ne dañ gën a yàqu rek dañu war a waajum ku jëm ci xare jëm ci xare li ñu war a waaj ndax àdduna bu lëndëm këruus bu tëx bu lëg la ñu jëm àdduna bu lëg boo xam ne mucc ci jafe na lool mu ci jafe boo xam ne
kenn mënu la am mënatu la am waaye boo gën a jafee rek day gën a jafe kon li ñu war moom la ñu xam ne ndax kullu man laa yafqahu sharra yushku an yaqa'a fiihi lu ñu wax ñu àgg ci jamono boo xam ne xel yi dañoo tekki ko jëm ci seytaane kenn ku nekk la nga nekk buñ la dégloo nga wax ba mel ne loolaay bi jub xam ne lu gën a dëng képp koo xam ne sa xel ubbi ko jaare nañ la ay boobu boo génnee ñu féréw ñu la ñoo nekkul ci lislaam ak yeneen kuréel yu ne ci lislaam kuréel yu nekkul ci lislaam seen mbir nëbboo li nga xëy nit ñi alal ak place bu kawe mënoon nëbboo ci nit ñi yóbboo ko seen xel ba jaar nañ leen ko ñu bëgg ñu jaar fa juróomi ci seen bopp ñoom it teqlikoo yu bari di ay kuréel ku nekk ma fii la kenn ku nekk xeeb sa morom adduna bi gëndee ba nga xam ne lu xew ci benn pàcc adduna yi gën a wër adduna bépp ndax télévision yi ak téléphone yi ak rajo yi nga xam ne moom yàqu-yàqu dagal na adduna li nga xam ne bu njëkk amoon na ci li tubaab yi discipline maanaam ba tey ci yar la bokk waaye mooy nizaam xam ne ñu ko mën a da ci wolof pour ñu la am ba tey mu dellu ci kilifteef ow mi amoon na ñu ngër mu nekk ñu xam ne ku fi jullit rek yaa ngi ci ngër moomu ñu nekk ñu jàngi ni alquran yi ñu am jàngin woo xam ne moom lañ ci tànn ku nekk ci réew mi rek jàngin woowu ngay jàng mu am itam xalaat yoo xam ne moo fi nit ko lislaam fi la duggaale ci xalaat yooyu doomu aadama yëpp ci jàpp ci gannaaw gi léegi gëndoo gi adduna gëndoo ñuy xalaat yi mu nekk daje si na fi xalaat yi mu nekk daje na fi te ni ñuy indil xalaat yi jànguñu ba ñor ba yow ba xam-xàmmel ñenn ñi fa xalaat yi gën a jaxasoo la ñu tàmbalee xam ñu leen doon xamal di borom xalaat yu mu wute yooyu le mu ñëw yooyu yëpp gën a jaxase bi nit ñi ba mu leen a féewale ba ñu ànd ci dara muy jaxas loo xam ne dugg na ci jaxase réew mi jaxase jullit ñi yàqaloon te li ci ëpp ay jullit seen bopp rek ñoo ko def bu réew mi jàngum alquran mu ngi daawoon jàng te liñ ci daaw jaay si sax ci njàng moomu rek la ñu gis film bu leer boo xam ne amul wuute ku yàq ñu xam ne ñu yàq la ku jàng ñu dugg ñu xam ne fii njàng ñu dugg la jaxasoo bi tax na bépp qiraa dugg na ci réew mi ba kuy jàng bu yàqee doo ko xam bu fekkee ne xam loolu juróom-ñaari njàng nit bu yàqee doo ko xam bu yàqul doo ko xam kooku itam di yàqu-yàqu boo xam ne dafa waroon a ànd ko xam bu fekkoon ne dafa dugg ci réew moo xam ne ñëpp dañoo xam wala ñu gën a bari dañoo xam leer du bari waaye ci réew moo xam ne xamuñu dara dana indi li ñuy wax taw baa mooy njaxas noonu ñu ko indee ci alquran noonu lañ ko indee itam ci pas-pas yi xam nga ni pas-pas moom fekkee ne aqida bu gën ci tawxid la l'islam du ca bale dara l'islam banamu ci dara sallallahu alayhi wa sallam nee na sama xeet bi dana teqali ko juróom-ñaar fukki kuréel ak ñett yii ne ñeent yii ne ñaar ba ci juróom-ñeent benn kuréel ci mucc mais bi fa tànkam teg ci kaw sunna amul benn kuréel bu dul ne yaa ngi woote ne yaa fab sa tànk teg ci kaw sunna ñu ne kon luy feeñal dëgg lan mooy feeñal dëgg xam rek jàng ba xam kenn bañ laa nax amul dara yoo xam ne nii ci lislaam da nga ko wax muy lu wér lu mu ne am na ñoo xam ne wax nañu safaan ba wala muy juyoog moom
ñëw ko ci aaya wala xadis ci seen wëlbati léegi bu fekkente ne dafa dem ne jamono yàqu na yàqu koo xam ne dañoo tim ci xel ni kenn tënkootul ci lenn ñàkk tënku ci lenn lu muy jur ñàkk tënku ci lenn lu muy jur lu tax réew mi yëpp ñu tënku woon ci mbirum imam Malik ibnu Hanas radiyallahu anhu léegi ñu di ko sànni mooy ñi xamul te bëgg a wane ne xam nañ ñooñu dongal mu dem ba bëgg ne Malik ay waxam amul solo mooy ñu xamul sax li Malik wax ñooñu ba mu koy wax waaye ñu xam li Malik wax moom Malik def moo nañu wër borom xam-xam ñëpp daje nañ ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne yuusiku an yadriba naasu abaatal ibli wala yajiduuna aaliman a'laa min aalimi madinati mun ci jublu imaamu daaril hijra mooy Malik ibn Anas radiyallahu taala léegi nga gis nit ñi di takk seeni gënoon ak seeni fas di wuti borom xam-xam te duñu gis mukk ku raw Malik ci Madina Malik lañ ko firee Shafii ñu firee ko xadis bi ne rahimallahu qurayshan fa inna aalimaha yamla'u tibaaqa al ardi ilman yàlla na suñu borom mbiram waa Quraysh ni am nañu borom xam-xam boo xam ne dana feetal góob suuf yi ak xam-xam ñu dem nag dane ay nit dong la ñu woon dama am seen xalaat ma nit dama am sama xalaat moom la lay dëgg moom nan la ko gisee man nii laa ko gisee mu mel na rek ñu ma koy faral di misaale ci jàng tubaab ba am certificat d'étude wala mu paase ko at moom mu dem ca médecin ba nga xam ne day faj dafa jàng ba am diplôme médecine mu ne ñun ma wax mënuma cee d'accord moom la ko gisee man jàngoro man du ma ko fajee nii la li mu wax amul noonu rek la demee ku neex nga wax kenn terewul kenn néewul kenn doo fi waxee kon ñi xamul ñoom yu leen di xamal ñi nga xam ne mënuñoo xam ne ñi wax li am ak ñi wax li amul ñi liñ leen di xam ne moo tax ma ne xale yi jamono bu metti ngeen jëm lu muy war boo bëggee lislaam bi sax fi te bañ fiy jóge mooy na ngeen ko jàng ba xam ko bu baax bu ngeen ko jàng si ñu ko xam ba mu leer bu ngeen ko bëggee ngeen am fulle téyeete daanañ wax mag ñi daanañ ko misaale naan bu mu demee ba ci mujj jàng ko am sa diine da nga koy yóbbu ba ci sa ba mujj xam nga ñu ko tuddee woon roog seen nga tënc ko fa boo ŋaaŋee rek mu wadd wala waaye waxati ko ci la koo gis rek la mu nekk lay woote boo ko toppee te woyof bopp rek ñu dimbali ca la nga nekkoon yóbbuli ca la mu nekk moom koy wattandiko fii nag Sénégal nag l'islam bi sell fi nekk moom fi mag ñu indi woon l'islam bi sell joo xam ne ji amul dara lu ci méjj l'islam bi sell jooju mooy lan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne ñaari nit ñetti nit sax bu ñu àndoon lañ sàkk njiit kon njiit mënu du ñàkk mu ñu waxoon tànk ci kilifteef ku amul kilifa junne di sa kilifa kilifa dara duñ tënku ci béréb ci lay tënku nag na fekk ñi nga xam ne dañ koo xam tànn mu gën amuloo dëkkub yow bëgg a dem tànniwaat ndax mënuloo ko mu mel ne ci nga xam ne dafa ruuj toolam ba mu set mu xolli verteem wala mu dafa dugub mu taw mu ji ko ba mu ñor mu góob ko ba soq ko wal ko ba mooñ ba tay ba am cereem ba tibb ko ba siin ne la ñu wel rek nga ne damay bay yi damay yónni ji noonu rek la mel ndax xaddis yi nga xam ne ci la nit ñi sukkandiku xaddis yi saxaaba yi seen bopp dagg la ñu doon xaddis yi ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa daan tere ku bind lu dul alquran ndax bañ alquran jaxasoon dara yonente bi sallallahu alayhi wasallam def ba am téeméeri at ak ñaar fukk ñu soog a tàmbalee bind xaddis di ko dajale bu ñu tàmbalee dajale xaddis ñi nga xam ne xaddis yi liñ tasaaru ndax sallallahu alayhi wasallam bu ñu fi jógee bàyyi na fi lu mat ñaar fukki junni doomu aadama ak juróom-ñett yoo xam ne kenn ku ci nekk am nga looy nekk li ci wax yi yonent bi ñi nga xam ne jële nañ ci moom lu mat
juróom-ñetti téeméeri xadis ba ci ñu jëlee ci moom juróomi téeméeri xadis ba ci ñoo xam ne jëlee nañ ci moom junni xadis ak lu toog ba ñaari junni ak ñi nga xam ne ñetti xadis ak ñaar lañ amee nga xam ne comme saxaaba yi bi ñu fi nekkee bu dara xewee dañuy laajte ku fi mos a bëgg bi yonent bi wax dara ci lii xew ndax ñoom dajale wuñu xadis yi bu ñu jógee ba am téeméeri ak ñaar fukk ñu tàmbalee dajale xadis bi ñu njëkkoon na tàmbalee dajale xadis bi seenu fan may ñoom ñu dajale lépp ñii dañ ciy dajale juróom-ñaari junni xadis wala ñeent fukki junni xadis yi mu wóor leen ne ñu si jaxasoo te yonent bi waxu ko bari na trop ñu di ko sellal di ko segg ba génn ci ñetti junni wala ñeenti junni wala ñaari junni nga xam ne yooyu moo leen di doy ñu téye ko ca ñu judduwaat seen gannaaw ñëw fekk ku dajale ñeenti junni nga jàng la mu dajale dem seeti keneen ku dajale ñaari junni nga boole ko yi nga xamoon fekk keneen ku dajale benn junni nga boole ko nga xam ne kon yow ñeent yow nit yi ñu xamoon yow kenn xam nga ko ñu di ko def ba nga xam ne kenn kii day xam lu tolloo lu fukk ci borom xam-xam xamul nga xam ne lu jamono gën a gudd gën a yàgg lu jamono gën a yàgg rek borom xam-xam yi di gën a dajale xadis yu bari mu yem nag ba def ko fànn boo xam ne dañ koy càmbar di ko segg ndax xam ne li yonent bi wax ak li mu waxul ba tànn ñi ca gën a wér itam ñu tànn jamono yi ko yonent bi doon wax ak la taxoon ndax ku la gën a jege jamono yonent bi rek boo gëstoo mu gëstu ngeen tolloo itte mu gën laa xam ndax la mu gën a jege waxtu wa nga xam ne moom la ko yonent bi doon wax ñu gis ñu fekkoon ba mu koy wax ñoom ñi nga xam ne nag ñoo tànn xadis yu mel yooyu ba tëral ko mu wóor boo xam ne xadis yu yëpp te xam ne usulul fiq jaar fa ñu jaaroon ba tëral fiq ba mën a am yoon wu jub ndax doo dajale xadis yëpp te mën ngaa tëral masala moo xam ne ci sa farlu ak sa xiyaas nii la nga fekk am na xadis boo xam ne dikk na ñu jàng ko mu dindi loolu nga xalaat kon da nga war a dajale xadis yëpp bala ngay nekk mujtahid wala lu ci gën a bari ba noppi xam usulul fiq yi ñu doon tër fiq nan lañu ko tëral ci yan charte ak lu ñu tëraloon fu ñu jaar yoon la ñu jaar loolu lépp nag ñu di ko def ba agsi ci tànn la gën a sell noonu ñu ko defee ci fiq noonu lañ ko defee ci tawxid noonu lañ ko defee ci tasawuf tawxid mooy lan tawxid waa réew mi dañoo nekkoon ci mbirum Abul Hasan al Ashari Abul Hasan al Ashari ahlu sunnati ñu ci ëpp doole ci mbirum la ñu nekk ci tawxid ndax mboolem fuqaha yooyu borom ñeenti ngir ñi ku ci bii Ahmad ibn Hanbal sa ngir fiq rek la da ngay jàng ci moom fiq ba noppi jàng ci meneen mbirum borom tawxid jàng ci tawxid imaamu Ahmadu moo di ci borom ñeenti ngir ñi moo boole tawxid ak fiq waaye imaamu Ahmadu du woon imaam ci tasawuf ndax moom ak imaamu Shaafi mi doon sëriñam dañ daan bër ci kanam Maaruful Karxi mi nga xam ne am na woon xam-xam waaye su borom daf koo xamaloon tasawuf mu nit ko ragal yàlla mu nit ko xam yàlla imaamu Shaafi bu ñu ko masaan ne borom xam-xam bu toll ne yow du bër ci kanam Maaruful Karxi mi nga xam ne amul xam-xam mu ne téyel sa gini laay ana li muy dee xam-xam bu ñu bëgg mel ne kii imaamu Ahmad noonu la daan waxee moom it naka noonu Ash-Shaybani Raay yi noonu lañ daan def ci kanamam an-Naasik an-Nabawi nga xam ne kon ñoom muy Maalik ak Shaafi ak Abu Hanifa ak Ahmad ñoom ñi nga xam ne ñëpp ci ñoom la ahlu sunna bi sukkandikoo li fecc ci ñoom ku mel ne al-Awzaa'i ba ca Shaam wala al-Layth ibn Sa'd ma ca Misra boroom xam-xam yu mag yooyu nga xam ne ahlu sunnati gënuñ leen ci ñoom la ñam ñaar nangu ñu nekkoon kilifa ci tasawuf dana ngoo nekk seen gannaaw imaam Ahmad bu daan jàngale ci Bagdad Abu Hamza al-Baghdadi bi nekk ci wetam daf naan ko maa taqul fii haadaa yaa suufi yow mi nga xam ne suufi nga yàlla leeral na sa xol loo wax ci masala mi lu ko wax ci leen wéy imaam Ahmadu Abdullahi doomam bu ma saan ne ko yow ñii ngay boobu ci kanam Maaruful Karxi ndax Maaruful Karxi am na xam-xam mu ne ko natt yi lu ñu dee xam-xam lu ñu bëgg a mel ni Maaruf mu meloon ragal yàlla xam yàlla nag ñu ngi koy jële ci nit doomu aadama ci boppam yàlla sat ko mu ne cëpp ci suuf baylu ba soxla ba aaj ñoo nit ñi bu jubbee nit ñee koy forat ñoo koy sang ñooy dagg lu tën bi ñoo koy ngënte
ñoo koy jàngal ñoo koy yar bu dee ñoo koy sang ñoo koy sang ñoo koy jullee doomu aadama mënu la doy lu wëlis doomu aadama lu mu xam dañ ko beneen morom bi doomu aadama moo ko xamal ba muy àgg ci mën a xamee ci yàlla muy al ilmu la du nii kon ci mënu la weesu doomu aadama mukk mënu la weesu doomu aadama nag ku ne mënu la jëriñ morom la nit jëfam rek a koy wéy àddina yéen yëpp nit bu fekkoonte ne jëfam rek a koy jëriñ bu dee duñ ko ñaanal ndax ñaan gi du jëfam kon duñ ko jullee ndax buñ ko tëralee duñ ko jullee allahumma inni abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatik kaana ashhadu an laa ilaaha illa anta wahdaka laa sharika lak wa anna muhammadan abduka wa rasuluka wa anta a'lamu bihi allahumma in kaana muhsanan bihi fi ihsanihi wa in kaana muhsanan fatujaawiz an sayyi'aatihi allahumma laa tahrimna ajrahu wa laa tuftinaa ba'dahu suñu borom kii sa jaam la di sa doomu jaam bu góor sa doomu jaam bu jigéen bëggal na sa yonent bi bëggal la seede na ne amul benn buur bu dul yow amuloo ndend amuloo aju bokkaale moom nag moom la ñu mooy sa ndaw yaay ki ko gën a xam bu fekkee ne benn jëf lu rafet yàlla na nga dolli lu rafetam yéeral mu doon jëf bu dee jëf lu ñaaw yàlla na ko jéggal ah loolu du jëfam moom ci dee loolu du jëfam kon ku ne doomu aadama jëfam rek ko mën a jëriñ jéem nga ñooñu bëgg ci bëgg ci seenu lay ba li ñu gis te mënuñu koo weddi alquran wax ko mu di ci saaru Kahf fi Seydina Xadir bi nga xamee ne Muusaa topp na ko ngir mu xamal ko xam-xamu baatin bi mu xam te yàlla jagleel ko te xamal ko Muusaa ndax bokkuñu yoon wu ñu aw Muusaa la mu xam gën li Xadir xam ndax Muusaa yàlla la xam Xadir nag li aju ci kàttanu yàlla ak ci jëfam ak ci meloom la xam waaye teewul Muusaa gannaaw umpale na loolu mu toppoon Xadir bu mu weesoo xale ba mu ne yoon su mu demoon dara ñu leen te mu fekk tappaat bu daanu Xadir yëkkati ko mu ne yow de bu la sooboon nga laaj leen fay ci li nga jubbootee seen tappaat bi ndax ñaan na ndox may ñu ñaan na ñam te joxuñu dara nga defal leen yow dara li ma leen defal mën nga leen a fayu mu ne ko nag fii la muy tàq ni ko newoon naa la dama laaj dara loola bi suñu borom di wax ne xale yu ndaw yooyu moomoom pour ga tappaat ba daanu woon ci leen bàyyi dafa ba nit ku baax tax suñu borom bañ alal ba mu denkoon ca suufu tappaat ba réer moo tax Seydina Xadir yëkkati tappaat ba kon la seen bàyyi baax moo tax ñu defal leen loolu ñi nga xam ne dañoo bëgg ne nit dara mënu koo jëriñ lu dul jëfam ñu bëgg a jubal ci foofu aw lay ñu ne kon ñu ne nag bàyyi doom ji jëfam la bàyyi day jëf doom ji xanaa kon ma ne ñooñu dañoo bëgg ne kon yonent yi nekk yi nga xam ne seeni waajur am na si ñoo xam ne yéefar lañu kon yéefar yooyu ñoo jëf yonent yooyu kon yéefar bi ne gën di def kay yonent yooyu bu ñu jurul ay yonent kon ñoom yéefar yi jur yonent ñoo leen gën jëf bu fekkee ne kon bàyyi mooy jëf doom ba tax na ñu ne bu doom jëriñoo ci alali bàyyi wala ci baaxu bàyyi wala baay baaxu ci baaxu doom ñu ne day jëfam moo tax xanaa bu fekkee ne kon dañoo bëgg a saxal ne doom jëfi bàyyi bee kon yéefar bi jur yonent bi jëfi yéefar bi xanaa lan leen bëgg a wax kon te loolu xel nangu ko wa qaala Ibrahima li abni aazara atattaxidu asnaaman inni araaka wa qawmaka fii dalaalin mubiin bi Ibrahima alayhi salaatu wa salaam di wax baayam ni ko da ngeen di sàkk ay yàlla yu dul suñu borom di ko jaamu léegi ñu suñu réew bi xam nga ne kon bàyyi mu ñëw ci réew Ibrahima moom ci bopp ñu ne jëfi bàyyi ma ah xanaa ko jëf ju tal ñu yeneen si day nga jëf ko war a ko lakk xanaa ko nga yaa gën ci ñu jëf yaa gën ñu nekk jëf yow ñu jëf yeneen bu fekkoon dañoo wax ne kon doom jëfi bàyyi baax seen lay dëng na wala luy am ñoo di nit dana jëriñu si jëfam jëriñu si jëf fi keneen bi nit nit dama ñaanalan ko ba ci taaya sax boo dee taaya bu jëmu dugg taaya da nga ñaanal jub yépp yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf daan wax ne ku ci gis tuñu suñ xaran yi ñu ko jéggaluloo suñ borom ndax bu jéggaloo suñ comme jéggalul suñ borom jéggal la ah vraiment dafa jëf di ñaan ba nga amul pour jël ci loolu leen nit mu ne mu ngi la jëriñoo kon ci bu ñu jëfam
Muusaa mi ñaan ba Aarona nekk yonent te Aarona nekkul woon yonent kon Aarona ñu nekk yonent yi jëriñu nañ ci jëfi Muusaa lay wu ba nga bëgg leen ñu bëgg a indil yooyu yëpp nag ay caaxaan yoo xam ne teguwul fenn moo tax mu ne xale yi nañu ittee yoo xam nañu xam ne ba kenn di leen mën a fëkk kenn di leen jaarale ci yoonu dugub dugub ci islaam loolu ba tey xéewalu yàlla la fekk ngeen seen ndey ak seen baay gëm lu wér loo xam ne dafa tegu fu wér loolu ku ne xam ne lu am des na nag muum ndax jamono yi leen di fekkee xëy na seen ndey ak seen baay ñu ko fekkee bu boobaa nag ñun ñooy doon kilifa yi ñooy doon jàngalekat yi ñooy doon waarekat yi ñooy doon attekat yi ñooy doon loolu nit li ngeen fexe bu keroogee mbir mat la ngeen doon place boobu ngeen fees ko ba jubbanti ñooy topp ci yéen bu ko defee yàqu-yàqu bi bañ a àgg si fa ngeen nekk ndax yàqu-yàqu bi kat dana dajale suuf si bu mu seetee xadiis yi daan wax ci ñu di jamono yëpp dafay bari boo xam ne waaye lu ñuy bari lu ci ëpp agsi na kon nag tax bi mag ak ndawoo ko bokk waaye nag ñii soog a jot fekk jamono bu mel ne góor na ñu gën a am liggéey ndax fi mu nekk day ñuy yàq bare na kenn mënu koo lim kon nag defaru bu baax te defaru bi du dara bu mën nga jéem a xam la nga war a xam bu wér mbiral ma waaw kon mën nga taxaw yi tuñ jant bi sax léegi mu soo bu fekkee ne tam am na ay laaj ak laaj yi fu mu mën a jóge bu dee laaj ci mbiru lislaam rek mën ko xam ni wax ko salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh kii laaj ndax salkum ci sa baat araam na wala dagam ne waaw loolu mu ci araam kay mu ci dagam na ñaari nag daa ngi di wax rek ne salkum ci sa baat dana wàññi leeru bët loolu itam nag di sharia boo xam ne da nga ko teg ci kaw dagan ak xaraam déedéet dañuy wax rek ne ñoom xëy na seen tëj li ba lañ ko xamee dafa pour sel ko ci sa baat dana wàññi leeru bët ci zahir waaye nag araam nekku ci dagan na bu baax dara ñëw ci dagan na ñaan par jël tuuti ci baat waaw ñaan ba loolu itam ba tey moom la boo dee ñaan ñaare nga ci karaw nga def sa wër bu ba àggale ak ci yàlla bu nga doon wax nga fab sa kurus teg ci sa kaw wala teg ko ci béréb bu laab tàllal say loxo tax li say loxo raay ndax toxalee ñu ci kenn ci gaañu baax ni nga ñaan tax li ci compte bi tax li ci sa raay ci sa kanam déedéet li ñu toxal daal mooy nga tax li ci sa loxo boo dee ñaan daal nga yëkkati say loxo mu jóg ba tolloog say mbëgg nga tàllal ko ba mu tàlli nga teel ñu tamit suñu borom bi nga ñaan li nga bëgg gannaaw ba nga jégguloo sopp nañ nag ñaan nga def ko gannaaw bi nga defee genn jaamu yàlla bu mu doon moo xam ne da ngaa sarxe wala da ngaa julli ñaar rakk wala da ngay woor ba ngoon jot wala nga jàng alxuraan ba àggale nga def daal loo xam ne ak jaamu yàlla la nga àggale fekk ci ñaan gi daañu am yaakaar ci ni ñaan gi dana nangu insha allah bu ko defee boo noppee nag nga tafli ci sa loxo raay daañu def nag ci aarifoon yi ñi nga xam ne fonk nañu tur yàlla lool bu ñu dee tafli bi fab seen loxo ndeyjoor teg seen loxo càmmoñ tafli bi nga xam ne moo jóge ci alxuraan bi nga doon jàngal ni tur yàlla mu dal ci sa ndeyjoor bañ a dal sa càmmoñ xam ngeen ne ndeyjoor ak càmmoñ dañu leen a séddale kenn ku ne dafa am fu mu la féetale ndeyjoor ci gémmiñ ci alxuraan ci tur yàlla càmmoñ moom it am na ci service doomu aadama yi bu muy dox xam ngeen ko kon nag ndeyjoor ak càmmoñ ba tey dafa am lu ñuy wax tafaul li ma waxoon ci arfaan xam ni da ngeen ko ci gis bu ngeen koy yëree asxaabu yamin yawmal qiyaam ñu féete ndeyjoor ñooy ñu texe asxaabu shimaal ñu ko tuddee waa càmmoñ ñu féete càmmoñ mooy ñu jëkk ca safaan ba dañu wax ne bu keroogee ndeyjooru aras ñii jëm àjjana fa la ñuy jaar ñii jëm ko leen fa jaar ci càmmoñu aras dañu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog mooy taxaw ci càmmoñu aras Seydina Ibrahima alayhi salaatu wa salaam mooy taxaw ci ndeyjooru aras bu ñu ko waxee ci ndeyjoor mu ne damay taxaw ndax suñu borom daf ma def lu wër ma ngay jaam bu ma taxawee ci càmmoñu aras bi nga xam ne ci la ñu jëm ca safaan ba di jaar léeg-léeg nag koo xam ne yërëm naa ko wala mais bëgg naa mu dem àjjana wala suñu borom boole woon na moom benn wëree mu kii ko ñu baal ko mu dem àjjana loolu laa ci jublu
suñu borom nag tabaraka wa taala ñaari wetam ñëpp ndaw jaar la loolu borom dund kër bu wax ne aymaanuna maghnamul aaqina qaatibatan ay saarina ma amanin si yawmi ahwaal aymaanuna maghnamul aaqina qaatibatan ay saarina ma amanin si yawmi ahwaal mu ci ju xaqiqat ni moom ci foofu rek wóoy dund ndax yeneen mbir la moo xam ne ñu ittoon fi moo doon xale yu rek ak li leen gën a jubal bu leen weex yar ak jàng ak farlu ak wattandiku yu bari bañ ci loolu xam ngeen ne mag ñi dañu beneen waar dañu jàpp ba lekk ko li ñuy wax lekk dañoo lekkoon lamiñu arab wa buñ ko ni ko arab yi ma ne seen wéy itam wala arab yi ñu war a yóbbul dara yu rafet la daanu jaar itam ci mbir bi nga xam ne ci la arab yi daan jaar bu ñuy way arab yi xam ngeen ne dafa am ay mawdu maanaam ay sujet yoo xam ne ci seen way moom lañ daan traité seen natt yi jamono seenu muur seen tabe seenu fonk gan ak teral ko seenu ak gàcce yooyu mooy mawdu yi gën a bari ci arab yi gannaaw bi nga xamee ne afro bu ci nekk maanaam époque bu ci nekk am na lu arab yi époque booba gën a melale ci seen way te it ñu ngi daan melale àll bi ñu ngi daan melale taw ñu ngi daan wane seen njàmbaar ci teel a jóg ak dox guddi ak taal boo xam ne kuy dox guddi ku ko séen ne këroo nga ne bu accès ngir nga mën ko ganale ko bu baax yooyu nga xam ne moo doon seeni melo ay man naa ma xam ne boo aafina qaatibatan boroom xaalilu an tusabri xaalilu min alxaali la tàmbale xasida ba xasida bi suñu borom baal ñu ci waxtu ndawam la ko defoon ñu ngi ko defoon tam ba tey ay tànt la ñu nga ne booba amoon na ñu daan nëbb bu gën a yëg ci kooku de yoo xam ne day ak nit ñi dañ koo foog ñu di ko nëbbee dafa daan war ay fas di dawal ñu naan kii dafa am na ñu jaay di koy digal moo tax muy xaalu nga am tabbi xaalu ñu xaali ci mu dikke ba ci diggante boobu nag di nga xam ne moom la arab yi daan wax ci nangu ñii xaaraan ci jaahil ak ci baatin suñu borom bi ñu tabe te may ñu joxe ba mu ci wut alal ci wut xam-xam ci wut barke ci wut lu mu doon rek moo tax ñu jël ay maami naa kenn ku ci nekk rek bi ñëwee pour ndey joor lii lay rek da nga ko seet ba mu fees dell ba mu bari waaye nag ay saagi naa itam ma am na ñu fi yéene ak waaye suñu càmmooñ itam ku ko nekk da nga wóolu bis boo xam ne bisu tiit la ñëpp dañuy tiit boo mu féete ci wetu càmmoñ ba mu féete ci wetu ndey joor da nga bari leen